loolu aussi nit ki di dundee yaakaar. d'accord yaakaar moom ku nekk am ko. absolument def ko tey ji gis nañu bu baax a baax ñu wax affaire de protocole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye protocole boobu ba léegi ñu ci coow ñenn ñi sax di wax ne protocole bi dafa mel lu xaaw a yaraxtu ci gàttal ñu ci nuñ ko mën a waxee wax bu xaaw a rafet parce que donte sax war nañ leen jox cër ci fan yii passé dañu gis ni Touba ziara bi nga xam ni day faral di am bu événement yi war a am ci réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak délégation bu mu àndaloon dem seeti sëriñ bi sëriñ Mountakha Mbacké waaye ci loolu dañu gis ni moom mi nga xam moo di soxna kii président di première dame Absa Faye ànd ak benn sëram bi ñuy wax Oumy Faye nekkoon soxna ci ki nga xam ni moo di Oumar Youm ministre forces armées bu président Macky Sall tey ñu bëri am ñoo xam dañ kaa ñaawlu ne waru woon dem ànd ak moom dafa waroon protocole ci fayit protocole la tey jii loolu nag nga ko gisee rawat na tey ñu ñëwaat gàmmu Tiwaawan ñu gisaat ni waat ak ay t-shirt ak yenn ay mbuus yoo xam ni dañ ciy def bon gàmmu première dame Absa Faye ñaari événement yooyu ak coowu protocole tey ji bu ñu la ko joxoon bu nga jàngat nu ñu ko war a mën a jàngat ci sa gis. waaw nga baal ma nag xam nga du ma mën a xuus ci loo xam ne. dafa jëm si soxna président de la république. wax dëgg yàlla. du caaga ni dama ragal non. président respect la surtout. waaw vraiment par rapport au président de la république. maa ngi fàttali ko am na jamono yoo xam ne benn waay. dafa nekkoon États-Unis di saaga. Macky Sall saaga yu métti. di si boole jabar ji. mais kooku tontu naa ko. ne ko am na kaddu yoo xam ne même bu dee dëgg la ci li nga koy waxee. mais façon bi nga koy waxee du noonu. vraiment bu ma sañoon soxna président génne ko ci yi quoi parce que sama benn xarit di ma toon sax ne waa yow da nga bëgg Macky Sall ak soxnaam gëstu la mu ne ko non du loolu. c'est que dama am ay principe quoi. donc aussi comme fii aussi d'ailleurs affaire ci waawoon bi aussi xam nga du ma tëb rek parce que xam naa yëf yi quelque nu muy doxee. léegi nit def loo xam ne sax ki nga xam ne moom lañ ko defal yëgu ko. oui léegi ay nit jël initiative xëy na dañoo bëgg a neexal. wala dañoo bëgg ñu gis la. ñu jël ay initiative xëy na ki ñu ko defal sax xëy na yëgu ko. benn donc vraiment du ma si avancer trop aussi. mais lu jëm si loolu yëpp yi ngay wax ni nga xam ne ñi ñoo ngi koy commenter lenn rek laay wax protocole. ñaari fonction la am. benn bi mooy protéger la République du Sénégal. loolu mooy liggéeyam. deuxième bi mooy protéger la personne du président de la République même contre son gré. même contre son gré. waaw mooy président mooy république bi. ñu aar ko. aar république nag façon bu nekk la laaj. mais aar aussi li nga xam ni mooy jëmmu président de la république. jëmmu président de la république mooy jëmmam mooy entourage am. ak réputation ak li ñu ko mën a waxal. loolu liggéeyu protocole bi la. waaw donc loolu daal bu mu leen réer mbir. nee naa la protéger président de la république. même fekk ni sax dañ ko war a dem contre moom sax. dañ koy def président dina bëgg a dem fenn ñu ne ko doo fi dem. surtout waay. dina bëgg jaar fenn ñu ne ko doo fi jaar. parce que ñoo ko tënk. dina bëgg a wax daal ñu ne lii doo ko fi waxee. dina bëgg nuyu na ñu ne kii doo ko nuyu. n'est-ce pas. donc am na loo xam ne. vraiment lu rôle protocole la. waaw parce que président de la République moom am na yoo xam ne cëram la. mais am na yoo xam ne cëri ñi ñu ko dénk la quoi. te moom dafa war a tënku ci kaddu ñooñu quoi. donc ñooñu ñoo war a xool seen liggéey bu baax a baax a baax. fexe daal ba yenn coow yi di bañ a mën a am quoi. d'accord kon nag baax na xëy na dañ lay nangul li nga xam ni amaana bëggoo cee wax bu baax a baax. parce que ku nekk ak cëram. ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg ndax xale la amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax rek garaaw